am na ñoo xam ne mën nañoo tëdd guddi di xoole ba bët set ñu jóg ànd ak nit ñi dem seen yoon loolu nag bu la dalee du njàmbaar de musiba la de wér dëgg mooy koo xam ne bu tëddee nelaw. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen bi ci topp mooy koo xam ne dafa mënul nelaw guddi mooy association ma lànk du ma nelaw am na ñoo xam ne ci la ñu bind am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd guddi ba nelaw bu ko defee ñu jàpp ne dañoo amuli nelaw fekk musiba la loolu yaakaar naa ci wàllu médecine ci wàllu kër docteur ci wàllu médecine trouvé na ne ñàkk a nelaw musiba la ndax dafay indi xeeti feebar yu bari daf lay indil stress daf lay indil yaram buy metti daf lay indil bopp buy metti waaye dafay invité itam ay feebar yu bari yoo xam ne mën na laa dal am na ñoo xam ne mën nañoo tëdd guddi di xoole ba bët set ñu jóg ànd ak nit ñi dem seen yoon loolu nag bu la dalee du njàmbaar de musiba la de wér dëgg mooy koo xam ne bu tëddee nelaw am na ñoo xam ne bala ñoo mën a nelaw naan dara léegi nag bu fekkee loolu daf laa sonal maa ngi lay tegtal sax lu am solo loo xam ne bëgg naa ñëpp di ko def parce que dafay raxas nit mooy li ñuy tuddee citronnelle yaakaar naa ñu bari xam nañ ko jaaykati naanaa yi dañ koy jaay boo demee ci grande surface yi itam dañ ko fay jaay boo wutee citronnelle nga baxal ndox ba mu bax nga def ko ci bàyyi ko bam yàbbi nga def ko ci sa butéel wala ci sa la ngay kii def ko sa ndox di ko naan boo ko dee def nag sam tuur ndox day bëri lool waaye nag dafay raxas sa yaram raxas sa deret raxas sam naq raxas sa biir ba mu seet wicc foo tëdd moom bu soobee suñu borom da ngay nelaw boo daawut lekk da ngay lekk te foo tëdd nelaw te mbokk yi loolu dafa naturel moo gën lu ne ñu di ko naan waaw lu ne ñu di ko naan muy def lu ne ci suñu yaram te lii moom garab la gu naturel gooy dem jënd ko la ñëw def ko di ko def sam ndox di ko naan mu saafara la ba pare nag daf lay rasenir suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg xaw ma ay suri si la xaw ma yu kenn xamul dem ñu de leen di soppil seen yaram yooyu yëpp moom da cee gaaw parce que daf lay rasenir maanaam ku la gëj a gis juróom-ñaari fan yow nga jëfandikoo ko bu la gisaatee da lay xoolaat parce que da ngay gën a nekk xale xam naa suba moom citronnelle du doy ci dëkk bi rawatina suñ mbokki soxna yi ñoom maam jaara bu ko defee ngeen deew defe ko parce que daf lay rasenir dafay gën a jekkal sa yaram tey daf lay wéral kon loolu am na solo waaye beneen bi ci topp itam ba tey it mën nga koo def mooy loo xam ne dafay aar boroom kër di aar ak njabootam muy lu am solo lool dafay aar boroom kër waaye di aar ak njabootam itam day musle ci kort day musle ci ngelaw seytaani day musle ci cat day musle ci gàttu fan day musle ci deegu ñaaw day musle ci deegu bett yooyu yëpp dala ciy musal rawatina ñi nga xam ne nag seen métier public la xanaa xamoo ne bari na ñu faatu te kort moo leen rey bari na ñoo xam ne feebar bi ñu am du mas a wér ci àddina te kort moo leen ko teg léegi nag li may bëgg a wax nag boo ko defee dala ciy musal rawatina yow nga yore métier public maanaam ngay feeñ ci télé wala ngay ñu lay dégg ci rajo wala nga nekk ci internet wala nga nekk ci théâtre wala nga nekk ci métier moo xam ne ñëpp lay dégg wala ñëpp lay gis lii may bëgg a wax boo ko defee da nga mucc da nga gudd fan te kenn du la mën a yàqal ci àddina am na solo di am na ñoo xam ne korta leen di rey am na ñoo xam ne cata leen di rey parce que fi mu toll nii feebar yëpp a bon waaye cata ci gën a bon nit ñi nag dañ koo xeeb saa yi da ngaa am cat di man kay cata ma sonal di ree képp ku naan cata ma sonal di ree xamoo li la dal lan la cat mooy ndeyi feebar yi lépp luy dal nit ci lu bon cata ci gën a bon léegi nag boo ko defee da nga ciy mucc ci saytaane mucc ci cat mucc ci làmmiñ yi boo feeñee ci télé moo xam ngay góor wala ngay jigéen ku la gis ne waaw kii moom ni mel waaye ku la gis ne waaw diw moom diw nangam diw lim sol diw nim bindoo kii sa xar kanam lay xool kii say bët kii sa gémmiñ lay xool kii sa yaram kii say tànk ku ne ak fa muy xool ci yow te am na ñoo xam ne lu seen bët dal seen làmmiñ tudd ko te am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa aay lu seen làmmiñ tudd rek mu yàqu moo tax nga gis kuy feeñ la nga xëy dégg ñu ne musiba dal na ko wala ñu ne la dee na fekk cata ko dal léegi nag fexeel ba lii ma lay bëgg a wax nga def ko
bu boobaa feeñal fu la neex bu soobee suñu borom kenn du mën ci yow dara lu waay mënul ci asamaan sii wallaahi mënu ko ci yow bàyyi leen ci xel dafa doy waar de waaye yemul ci doy waar nag dafay saafara bépp feebar lépp lu dal nit lu man di doon boo ko defee insha allahu taala suñu borom dana ko saafara bàyyi leen ci xel moo xam feebar buy wàlle moo xam feebar bu dul wàlle te li may bëgg a wax mag ñi dañ koo fonkoon lool léegi nag maa aussi si boo ko bëggee def da ngay wut doju dënnu xam ngeen doju dënnu mooy doj yu ñuul yooyu nga xam ne ñaari boo demee ci tefes gi da nga ko fay gis am na yu ngande am na yu tuuti da ngay wut bu yem rek nag jërul ngay wut boo xam ne dañ la koy jàppaleeg jàppal leen ma yenu loolu bu boobaa rek loolu mën na laa feebar da ngay wut bu yem rek waaw parce que nit ñi dañoo xër da nga naan boo wutee nangam rek ñoom nangam boobu ba ca gën a ngande rek la ñuy jël waaw bu ko defee nag loolu mën na laa indil lu ne waaye bu yem rek baax na